Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba assalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq tey bal ñëpp àq gannaaw loolu yi seen yóbbalub murid bi bismillah sëriñ bi dafa am bis mu mel ne ku soppiku di wax ca kaw jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof moo dof yi xam ngeen mooy ñana ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne dof yi mooy ñi ne wétt ca kër ga seen ña ca naaj wa di jaamu yàlla ñoom ñu lànk tëdd ca kër ga jàpp ne ñii ci naaj wi di kër kër yi jaamu yàlla bu seen jaamu gi sottee ñoom ñu xaj ca te fekk na kat ñoom jaamuluñ leen yàlla seen bopp lañuy jaamul yàlla kon jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof loolu sëriñ bi wax day nuroog lim bind wax ne safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu la yuqbala sëriñ bi mas nay wax ak lenn ci fere yi ne leen ku mën a matal ay farataam tey sax ci jub tey joxe hadiya kooku day mooy murit bi ma gënal koo xam ne mënta matal ay farataam mënta sax ci ak jub mënta joxe hadiya may naa ko hadiya ja waaye faaw nay sax ci ak jub tey matal ay farataam dafa am ku mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko man day Mbàkke damay mag te sopp la lool bëgg ku ma dénk bu gàtt te amal ma njariñ sëriñ mi ne ko jegesil bi mu jegesee sëriñ mi ne ko yaa ngi may dégg mu ne ko waaw sëriñ mi ne ko nit koo gis bu ko tooñ ngir yàlla mi ko bind ku la tooñ jéggal ko ngir yàlla mi leen boole bind yaak moom bul mer li fekk gisoo kuy def lu naqari sunu borom te mënoo koo saafara mokk naa mu ne ko waaw sëriñ mi ne ko boo ci saxee day loo bëgg da nga ko am sëriñ bi daana wax ne jamono ngi ñëw joo xam ne buñ ca àggee ku yàquwul la ñuy wax waaye fu yàqu àggul du am min tawbatin qudimat xawfin rajan maahu iksaaru xusnin dawaaman bil xanaati. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.